wa waahidun kenn la moom yàlla maa in lahu déddu ko ñeel min saanin ci aji ñaareel. yàlla kenn la amul kenn ku koy ñaareel. walam yazal musula dañ jàlla màgg na moom yàlla adima shaani te aji màgg ji mbir. yàlla ko màgg ay mbir la. kon da nga ne woon yàlla kenn la amul ku koy ñaareel bi zaati ci jëmmam ji wala wasu ak i meloom wabil fixal ak ci jëfam maa mboole seen amul kenn kuy ñaareel sunu borom ci jëmmam ci ak i meloom ak i jëfam yépp yàlla wén na ci. amul kenn koo xamante ne daal moom lañ koy tëkkale moom sunu borom subhaanahu wa taala benn yàlla rek moo am. benn yàlla rek moo am ndax tey bu fekkante ne kaw suuf yàlla yu bari dafay nekk kon su boobaa dara du jag li tax dara du jag mooy te yàlla bi bu fekkonte ne dafa bëgg dara yàlla bi ne ko man de loolu arrangé wu ma masalan tey yàlla bi bu bëggee wàcce ndoxum taw yàlla bale na ko man de wax dëgg taw arrangé wu ma keneen ko bëggaat leneen keneen ko ne ko loolu de arrangé wu ma kon su boobaa jafe-jafe day am waaw jafe-jafe day am waaw niñ koy misaale ngir mu gën a mën a neex a dégg mooy tey xoolal tey réew moo xam ne yàlla dafa leen a nattoo ñu am ñaari président fekkonte ne mën naa am toujours kon réew mooma ci fitna rek lay dund waaw ndax kii bu bëggee def nangam kii ne ko déedéet loolu xaaral sew ma doo ko fi defee moom it bu bëggee def nangam président bi taxaw ne ko doo ko fi defee kon gis nga ne jafe-jafe day am dara du sotti waaw ku nekk ko kon yaa ngi défendre sa morom ci lim bëgg a def kon nga gis ne kaw suuf boo gisee li fi am lépp rek kenn rek ko amal kenn rek moo fi nekk di amal mooy suñu borom subhanahu wa taala waaw moo tax lépp lu mu bëgg rek da koy yomb te nam ko bëggee noonu la koy defee moo tax saa bu bëggee taw bu bëggee leneen tamit def leneen te dara du ko ci fekk moo tax borom bi wax ne law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata fekkoon te ne daal ay yàlla yu bari dañ fi nekk wala si yàlla sunu borom mii ñu xam te di ko jaamu fekkoon te ne daal yeneen yàllaa ngi fi daal kon kaw suuf dara du fi jag loolu nag du koy wax ngir bàyyiloo xel ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne daal yeneen yàllaa ngi fi ñuy jël ay bant wala ay doj di ko jaamu ñooñu lay alerter ngir ñu jëfandikoo seeni xel ndax kat ñoom dañuy jaamu loo xamante ne du leen bi jël njariñ waaye du leen fegal lor kon ñoom dafa mel ne dañoo nekk ci ak ngëlëmte yàlla bëgg leen a gindi wan leen dëgg-dëgg mbir yi ngir ñu xam ne kat diggante asamaan ak suuf moom benn buur buy dogal dong ma fi nekk kon na nga gëm ne yàlla moom kenn la ci jëmmam ji ak ci meloom ak ci jëfam tafarrada wéet na alfardu aji wéet ji yàlla wéet na laa saaniya laa amul kenn ku koy ñaareel xamaa not na noonu lii ñel ma sëriñ mi da ko mottale bay bi dégg nga yàlla moom nag mooy ki nga xamante ne moo ma notal samay noon ndax sëriñ bi ku ne xam ne ne ay noonam pexe mu ne jëm nañ ko cee jaarale ngir bëgg ko faagaagal ci daxwaam bi nga xamante ne moom la doon woote te mooy doon jaamub sunu borom waaye doon mbindaanam yonent bi abdullahi wa xadim rasulihi loolu rek daanaka ci lañ ko génnee waaw xañ ko liberté waaye teewut suñ borom ànd ak moom ci loola dimbale ko waaw ndax bind na ci téeram ne man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu képp ku nekkal yàlla dana ko nekkal moo tax sëriñ bi loola mu wax wér na kon yàlla seytaanu ko waaw yàlla seytaanu ko dimbale na ko mu dem ba not ay noonam waaye teewut ànd ak loolu lépp daf leen a jéggal waaw ndax afawta anil a'da'i turran li wajhi man waaw
nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa sama noonu yëpp topp ma ci kenn dara waaw kon loolu ku gore rek moo ko man mu ne maa in loxo dee di ko ñel fi saante ci jëmmam ja wala si ak melokaanam wa fi afaale ak ci ay jëfam sànni ak ñaareel kon yàlla amul kenn koo xamante ne moo koy ñaareel ci jëmmam ja ak ci melokaanam ak ci ay jëfam wa man shaa ku ko soob nag yastafi mu tànn ko yàlla mooy xool ku ko soob ci ay jaamam nag mu tànn ko yàlla mooy xool ku ko soob ci ay jaamam mu tànn ko kon koo gis rek nekk ca kaw yàlla ko tànn waaye du caage ne moo tànn boppam waaw ndax yàlla tuutil mulka man tasha waaye nag wa tansihul mulka mimman tasha yàlla mooy seet ku ko neex mu fal ko te ko ca kaw waaye tamit képp koo xamante ne doon nga ko wut nga ñàkk ko yàlla moo la ko xañ moo tax ma ne man shaa ku ko soob yastafi mu tànn ko waaw kon nit ki bépp garaat bu mu am ban di ko ñee du caagi ne loola ci ak njàmbaaram la wala ci pëstéefam wala ci ak dogam waaye ndimbalal yàlla moo ko jot rek waaw waxu daratun kàttan maxa iradati ànd ak nammel nee na wajaba tax war nañu loxo ñeel yàlla kàttan ak nammel moom it ñaari melo la yoo xamante ne dañoo war ci suñu borom subhanahu wa taala dañoo war ci moom on bo danhu na nga ko jaamu moom yàlla wala te jëlew ta nga màggal ko na nga jaamu yàlla te nga màggal ko ndax jaamu yàlla moo tax sunu borom bind ñu wa ma xalatul jinna wal insa illa liya'budun xilmun xam xayaatun dund maa samin ànd ak dégg wa basar ak gis maa kalaamin ànd ak wax wajabat war na li bashar ñeel borom mi ndi fi xam ak dund ak dégg ak gis ak wax nee na yi yëpp dafa war ci yàlla ay melukaan la yoo xamante ne dafa war ci yàlla